assalamu alaykum batay suñ mbokk yi ci wut ci Nanti Media ñu ngi taxaw ak tay ku ñu wax Alhaji Sow nek jité daral bi wa bu ndiarém bi bala ñu ngi lay nuyu wa ma ngi lay santé man Mamadou Ndiaye la Mamadou Ndiaye ma ngi lay santé bi len gërëm ak ñew bi ngeen ñew fi sét señ dara jox wa ma ngi def ak cioné wa santé wër bala ji naka daral gi wa ay jafé jafé yu metti lañ ci am parce que bu ngeen gisé tay talib bi ñu melni ñun ñëpp ci talib ga yépp ci talib lañ né lampay exségul dara exségul fi mu né nak ci ay jafé jafé lañu né te gis nga fi ni muy taay da nak ci ay mbéd rek lañ bokku tuni li ñu gënal won dal buñu amone daral mom day gëna baax mais tay fi ni amu leen jafé jafé sécurité ak fi mu nekk ni jafé jafé bari wul sax parce que fi ay pays man ñu ngi fi taxaw wa di suñu mbokk séré di xam nga luñu rako ku gattu fétal do lañ bokku ku gattu fétal yor béré rouge gay dox ñu bayila xel wa pays man ñom ñu ngi wëndelu ni ku fi def dara ñu japp la lolu mom man xam na ko wa am no xam xamu ñu ko doon sama saga nak dañuy indi ñooñu ñuy taxawal wa commandant légui la fi yonne ku soobe yalla mom dinañu ah ma sha Allah gouverneur tam ñew na fi légui yonne na maire yonne na fi momit ñom ñep ñu ne suba lampay dina ba dina indi police yi mon lu jëm fi ba tabaski fi fi tabaski ah kon ma sha Allah mais sino a part lolu nga gisé tay xar yi daral gi ñu ne nang xari cher na ñu ne nang xar amul yo en tant que chef daral ban jangat nga am ci lolu li ma lay yegal dal xar amna wat ka defa cher ren li tax ka cher li ñu lek li mu jar ren musko dal bo sélo sénégal lepp ayu ko ren lepp ayu ko sa ko ngoy simi mustam ha sa ko ri passe ay 14000 15000 yoy mustam yoy nak mo teggu ci ko xari carrière yi bu yow bo bogué tay karu yar nga ñew yor 100000 ngay waxal karu yar do dem ba bo dem ci ma nga am karu 100000 80 nga am de bobu du jex sa keur maam lan nga japp ne tamit bu njit ñi jité rew mi buñ ci doxalon dina tax affaire yi gëna yom raal xam nga ñoñu xam nga lu ñuy buñ ko defoon mom xar du manke sénégal sécurité tiacc gi baña amati tiacc mo yakal sénégal jur yow bo amon tay sé xar dem yobbu ko kër di wut fossa mi ñu ne ko do ngeet yobbu tiacc dal bu bayo sénégal sénégal ay sam international ñoo fi ne barki rasulullah xar defo bari tiacc gi nak mo upp parce que sénégal sa yu ñu yoon sacc yi amatul wallahi ñepp ay xar parce que ya nit nga ñame yar morom caméra bi dina ñame yar keneen dina ñame yar war ci sacc ay ñoo sonal ñu japp sacc yobbu ko tuti ñu 6 ko 6 mois 7 mois mu gënna fi saccat ana sacc bu jila woga de fait ñu jëlay wa di gën mo la bop xaliss ñi nga mali bi ñi indi xari fop bo fa reele ñun buñu fa reele kar da nga ñew fekka pa xar ya kenn du len jël mburi tan aussi non sénégal fi nak yaangi taw bu carnet rocet ñu nek ciopet yop légui tay yow en tant que chef daral la ngay denk wa daral gi ni bay yoy denk wa daral bi nañu tay ñu bay xaaliss guddi bi ñu jël ñu baña jaay nit ñi tam xaar yo xamni dañuy bi day pat ba bi dam parce que dama ci am problème bo jaay nit kar bu am problème be paré mu ñew mu ne xamatul ku ko jaay bu muy julit comme yow nañu ba lolu tam jappalé nit ñi tam ku fi jaay xar yow bëgg nga am xar rek ko sa kër na nga yéene koku li nga yéene sa bop bo amé bo jëndé kar 100000 buñ la tégalé julli ba 4000 nga japp ci yalla jaay ko bu dé dégga juddi le bo gisé nit nga yéerem ko jaay ko parce que tabaski bi ñun ñëpp ko mo lo la leen di dënk ñom ñëpp yalla nañ defat dewen kar yi gëna bari dé kar yi du manké mo ma la wax nga japp na ci tabaski di mu xarit na gëna yok day yokku kon xar bo fi ñëwé suba day gëna yokku est ce am lu koy waral tay man bu ma tay won sa tam fukki xar ak juroo awma ngoñ bu mako jox su baba neema jënd saaku simi ska def ko fukki fan kar bi day gëna yok da ngay bay be mu dess ñetti far rek nga def max ni nga japp ne xare bu ñewé xar du gëna yom non wa day gëna yom day gëna wacc même tay dafa wacc ka dafa wacc tay lim do jattem jaru ko tay lan ngay wax ñi nga xamne dañu téyé seen xar di xandé bu cher non comme il faut am ñu ki téyé ñi kay téyé xam kala téfanké kam yegi bo démé téyé yow entarté nit jaay la xar jaay 200000 200000 bu galla la ko nga yobbu fi di jaay gay deg 200 moy 10 200 moy 15 da yow dañ la jaayon 200 do dem da ngay dem nak koku mujj wagnil la nga sogay mana jaay ñoñu ñoy am problème yaa bo juddile atu ren bi amna luñu setto ci ndayum xar mi moy business business bi am ci xar mi moy man yu sam mo sama lu ma waye damay jënd ay xar di ko jaayat ñeneen lool bokul ci li nga xamni mo sét wax waaw waaw def ci am élevage yu bess yu ci dugg dis nga akari la business man ni quoi business man ñom dañ ko def business waan di ñun sam individuel yi nga xamni ñun ñoo yori ay jooni xar war ko jaay nit ñi ñun suñu xar sérul
business man ñi ci dugg ko xamni ñoom da ci dugg rek ay millions la yu yor lor parce que sam sam de dimanche ñoo ñoo sam sam de dimanche parce que ñun buñu amé tay ay banque ñu ñuy lebal ñoo dañuy dem ñeukant ñu leb xaliss ba dem defare ko sun nek ba defare ko sun auto ñew jënd fukki car nga né waaw leb na voilà ñoo ñoo ñu gëna solan parce rarement ngay gis sam bu ñew détourner banque parce que ñun ay xar lañu yor ay jour duñu dow fi fete defal ñu dara top ton juuti bi bu déssé ay 2 mois toi ministère bi day défé décret dootu ñu fay té ñu dara lañu fay ci wone kula wax ni borom xaram day fay fay ñu ñaari dërëm waaw karam ndox mi ngay wër jëw xey ju jambat jafé jafé ci walum sécurité walum ndox ak walum xata yu dara bi tamit amal ma bi tout ça voilà lool mo suñu problème mais ñom yegg nañ lool jëf légui la gouverneur jëf préfetam yonné na fi han ewa elewas yonne na fi wa maire ta maire bi ñew na leg tabal na may bas suba lañuy monter bas lo taw rafet machallah machallah lolu kaddu bu jogi nak moy ma ngi di sante di len gëreew yeen ni nga di defé muy gëna rafetal yef yi parce que amna yo xam ci ci neub ngir feñal ko lo tam yalla na len yalla may ay télé ngir ci ban feñal li ñuy def jarajeuf.